taalibe Cheikh bu mag bi. di nuyuwaale sama yaay taalibe Cheikh bu mag bi. donc ku nekk rek RTS ñu ngi leen di nuyu parce que ñoom ñun dañu bëgg. dañuy seetaan di koy dañ télé di defee waxtu bi 5 heures sax la ñu waroon def moo gën a noppale. ndax matinal bi mooy seen dose matinal ñoom ñu dañu koy jël fajar bu jot. nuyu bu baax Sud FM Mame Diarra Sy Ba moom it ak Aal bu ITV dañuy déggee ñu koy doon ndax yéen a kaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci. coowal parrainage bi nga xam ne Maître Abdoulaye Tine moo taxoon mu dem sa cour suprême waaye nag cour suprême saa ko teg Maître Abdoulaye Tine daf ko daal di rejeté moom nag terewul ñu naan ne dañu nga xam dana ko def. dana nag saisir commission bu CEDEAO ngir nag ba tey fi mu tegoon ak tànk ko teggi dafa bëgg ñu éliminer li nga xam ne moom mooy parrainage wala ñu xool ne nañu koy jëfandikoo waaye parrainage bi nag nee nañu parrainage rey na fay doomu aadama parrainage gaañ na fay doomu aadama parrainage tax ñu jàpp. Mambay viens ici il paraît que yaa ngi des titres. waaw nga ne parrainage bi lan nag. ay ak lan parrainage bi lu mu defati. ak lu mu defati. parrainage rey na nit parrainage gaañ na nit parrainage tax na ñu léegi ñun fan lañ jëm ak parrainage nag. parrainage bi nag nee na ñu loolu rek waroon naa tax nag ñu daal di ko fiy jëlee. ndax ku def lii yëpp tey parrainage bu doon nit. ñu ne Samba Boy bu bon la defkatu ñaawteef bu bon la ñu ne agresseur la sàcc la violeur la ak lan raykatu nit la donc parrainage bu doon nit tey baaxul si kër baaxul si àll. il est mal élevé. dem fekk ji parrainage. ok donc parrainage lu mu bon ñu ne baaxul. am na ñu ko jël taf ko seen dënn. est-ce que amoon nañu choix c'est une interrogation waaye ba ñu nee parrainage. baaxul. te am na ñu dem si suuf ñu dem jëli seen i kayit. dem uti ji ay signature. amuñu woon choix fallait que ñu def loolu donc. yàlla baax na. en tout cas nee nañu parrainage daal loolu rek waroon naa tax ñu daal di ko fiy jële ndax bu doon nit moom baaxul si kër baaxul si àll yéen kaay bi dafa ñëwaat ci lu toll ci tabaski ji di dalal xel nag ndax nee nañu wàllum tabaski ji daal xar yi bari na dana bari. xar yi dana bari ci dara li bërëbu jaayukaay yi ndax nag 810 000 moutons ay xar ci la ñu gisagum 266 000 yi fii ci diwaanu Ndakaaru képp la ñu nekk dana bari du bari loolu du coow li kay moo di bu mu cher ndax xaalis moo amul ci boppam ci réew mi donc nag wax fa dëgg neex yàlla dana bari am du bari loolu moom mu yomb moom moo ko gën le quotidien sax fa la ñëw nee na approvisionnement mouton pour la tabaski nguur gi nag mu ngay dalal xel yi ndax xar dana am ci tabaski ren ji kon nag bu kenn jaaxle yàlla baax na lu mu am rek góorgóorlu yi dana gën a noppalu ko dana gën a noppale si ñoom Sud Quotidien laa wax ba tey bàyyi leen fi li nga xam ne moom mooy le quotidien législative yi rejet bu recours waaye xam ngeen ne kon nag Maître Abdoulaye Tine fa mu tegoon ab tànkam ngir ñu jële fi parrainage bi Cour suprême daf ko daal di rek gàntal kon nag sàkkuteefam googu mujjuta antu le vrai journal dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq mu di ña nga xam ne ñoom ñoo doon xeexal ndax nee nañu ku am kudd doo lakk waaye nag président Macky Sall dafa mel ni kuddoom daf koo réer fu mu nekk mënul lekk ndax nag ñi nga xam ne ñoo ko daan taxaw daan ko xeexal daan ko defanteel dañoo réer lii yéenekaay bi bu njëkk ba dañ daan yor ay tama di tëgg naan diw fu mu féete waaye tey jii bokk na ci ña nga xam ne dañoo réer sunu doyen bi Coulibaly Abdou Latif wax fa dëgg neex yàlla nee nañu nag moom ku yàgg xeexal président Macky Sall waaye nag kenn gisatu ko Mame Mbaye Niang sama turandoo wax fa dëgg neex yàlla moom it ku yàgg xeexal président Macky Sall waaye kenn déggatu ko Thérèse Faye mi yàgg naa xeexal président Macky Sall daan nañ ko gis ci plateau yi waaye kenn gisatu ko am na lu tax mu noppi si député Sira Ndiaye tamit daan na xeex ci plateau yi waaye kenn gisu ko Abdou Mbow suñu xarit non Birahim war nga ñëw dañ commencé waat invité yi nag invité plateau il faut ñu tàmbali waat ko nag Abdou Mbow foo féete moom it daan na xeex kenn gisu ko sama mbokkum Tëngéej bi Ismaïla Madior moom it wax fa dëgg neex yàlla moom it kenn déggatu ko daan na xeexal président Macky Sall waa Médina bi daan na xeexal président Macky Sall kenn gisatu ko sa Tëngéej xaritu Souleymane Ndoye daan na xeexal président Macky Sall kenn gisatu ko xam naa bu may pare may envoyé message foofu kenn rek nañ fi gis muy xeexal keroog nag gis nañ ko ci plateau suba teel bi sax muy Yoni Thiam mi ngi xeexal président Macky Sall ba léegi dégg na ci lu ne pourtant investiture dañ ko jël teg ko ne le fan yi rek taxawoon na fii di défendre président Macky Sall dégg na ci lu ne
waaye garaawul muñal rek. aca 24 heures la ñuy jàll 24 heures dafa ñëw ci Ousmane Sonko ndax dafa gis ne kon fu mu nekk nii départ bu yees la ñu war a jël ndax fu mu nekk nii fi ñu teg seen tànk mooy fu baax fii ñëpp gis nañu ni kon ñoom dañoo jàpp ne askan wi dañoo wàccu kii di président Macky Sall kon nag fi ñu teg seen tànk du ñu ko teg 24 heures dafa ñëw ci Serigne Mbaye Thiam wàllu mbënd mi ngi ciy dalal xel yi ndax nee na nag ren ji taw bi bu lu mu bari bari ñoom jël nañu seen i matukaay Macky Sall nag moom subventionné na li nga xam ne rek moo di aliment de bétail bi ndax sàmmkat yi tefanke yi dañu doon wax ne njëgal dund gi moo cher moo tax xar yi dafay cher da ngay jël xar bu daan jar 50 000 bu njëkk ba moom lañ lay jaayee 100 000 te xar mi nag wax fa dëgg ne xel saf poobar lay doon maanaam du ko tax a sakkan donc nee nañu 3000 tonnes aliment de bétail président Macky Sall daal dina koy subventionné kon njëkk yaakaar nañu ni kon war na mën a wàññeeku le témoin dégâts collatéraux ci tëggum bool gu metti gi ndax nag tëggum bool gu metti gi am na ay njombe yu sam ndax am na ay ñaari étudiants yu Pastef yu nga xam ne dañ leen jam ci université Cheikh Anta Diop. waaw ñoom xëy na ñoo tuddee seen bopp. duñu ay étudiants kese wala yi c'est passé léegi da ngay gis ay mu ne man maay député Benno Bokk Yaakaar maay député Yewwi maay député kii kon nag assemblée kon nag étudiants yi moom mooy loolu donc am na ay ñaari étudiants yoo xam ne Pastef la ñu bokk nee nañu dañ leen jam am na ci benn étudiante bu nga xam ne ni frappe la nekk moom dañ ko menacé de mort tëggum bool bi xam nga ku si nekk ak sa problème nu mu toll noonu ngay tëggee ki nga xam ne problème mu ñaar fukk la am mën na tëggee nànk waaye ki am problème mu 100 000 buy tëgg moom tànk loxo nopp bakken baat bat gémmiñ léppay tëgg donc kii am na ñoo xam ne dañoo tëgg ba pëtëxal li nga xam ne moom mooy seen i bool am na ñoo xam ne dañoo damm seen i cumuwaar am na ñoo xam ne seen i pool dañu ko bënn kii nga xam ne xam naa Malick Gakou mi du tëdd sa hôpital bu doon tëgg bi du fort ndax problème mi ngi sa hôpital ba waaye ka nga xam ne tey jii dañu daaneel këram buy tëgg ay concu lay tëggee ndax ay mbëkk moo tax dégâts yi am Omar Gueye nag nee nañu neexul ba neex mais tëggum bool yi tànqal nañu askan wi moom Omar Gueye noonu la ko jàppee Direct News dafa ñëw ci Abdoulaye Balde ma woon ndax Abdoulaye Balde bu bees ndax Abdoulaye Balde mu woon amoon na doole lool amoon na base temps dembax di pont waaye fu mu nekk nii nag nee nañu Abdoulaye Balde daal ajul ngooñ wax fa dëgg neex yàlla diisatul de ci wàllu politique moo tax mu dem làqu ji ci liste nationale bi ndax nag base ba wax fa dëgg neex yàlla dañu ko foqati ci ay loxoom Direct News moo def jàngat li du man liggéeykatu Sen'Eau déposé nañu préavis de grève xam naa moom dog-dogi courant yi buñ ci booleex ñàkkum ndox beebo rek ñu ut fu ñu tëdd dee ndax Sénégal boobaa moom invivable lay dund gu dee gën nañuy dund boobaa ku nekk na wëri foo tëdd dee rek ndax fi mu nekk nii ñoom liggéeykatu Sen'Eau yi nee nañ dugal nañ seen préavis de grève pour ñaxtu alors courant bi moom la yàlla xam doy na ñu ngi ci dog-dog yi donc ngir yàlla nañ ñu dimbali rek nañ ñu dimbali ci li nga xam ne moom mooy dog-dog yi courant yi andiwaat leen yéen kaay bu leen neex parce que man yi ma yoroon fii daanaka jeex na am jëlee l'évidence andi leen l'évidence andi yële ñu kii ko l'évidence dafa ne nag léegi élection législative wax ba dëgg neex yàlla faw ñu reporté ko moom lu mënta ñàkk la évidence nee na report bi évidence la te loolu nag lu mënta ñàkk la donc report élection bi nga kenn amul laam-laamee dañu war a dàq yi nga xam ne moom mooy élection législative opération de charme la ñu ko tuddee ndax nag fii nii boo rombee ci corniche bi nanu ko defaree taaru na xeetu taaru goo xam ne boo fa taxawee da ngay foog ne yaa ngi Dubaay ndax lampe yi tàkk na defar nañu ko ba mu jekk def nañu si ay couleur ak ñoom daal defar nañ ko fa bu doon jekk. opération de charme la wala. waaw yéenekaay bi opération de charme à Dakar la koy yéenekaay bi tuddee opération de charme sur Khalifa ak Barth donc président Macky Sall génne na koppar lu ëpp 18 milliards ndax nee nañu corniche bi de bu doon jekk wax fa dëgg neex yàlla ñi ko bëgg dana bari. moo gën ñu koy tabax ay kër nag. ah vraiment. waaw niñ ko defee waaye 18 milliards. gis nga la xew Mamel gi. da ngay tàmbali fu ñu naan xam nga normalement boo fa tollee da nga war a am vue de mer. mais tey ñu ngi fay tabax ay tabax yoo xam ne kenn comprendre te normalement kenn war fa tabax sax yenn hauteur yi mais ay immeuble ngay gis ñu ngi fay dugg. daa mel ni président Macky Sall tontu na la de ci Sud Quotidien président Macky Sall. Macky saisit les baux individuels ci corniche bi. donc képp ku fa amoon am këyit bàyyi nee nañ Macky dana ko nangu. donc nag ña fa am moom bee boo rek ñu waajal ndax corniche bi wax fa dëgg neex ñëpp bëgg dëkk si wetu géej pied dans l'eau Sénégal koo fex pied dans l'eau te Mame Mbaye xalaatul dëkk pied dans l'eau parce que amul njëg gi nee nañu doo gis mukk baykat ba sa àll ba ñoo am pied dans l'eau léegi ñoom daal pied dans l'eau bi daal dafa am ñu ko moom. borom barke yi. ci luñ tegul fenn. est-ce que amati na Dakar Ndiaye bi. pied dans corniche gi ñu dogot nañ ko
léegi président Macky Sall nag nee na booy wax fa dëgg neex yàlla yëpp bàyyi yëpp dana ko jëlaat ba tey opération de charme bi L'As quotidien sa la ñëw ndax nee nañu lu ëpp 18 milliards la Macky Sall génne ngir soppi xar kanamu corniche ouest bu Dakar en tout cas rafet na nag ni ñu koy gisee nii 18 milliards nag moom sakkan na am na ñoo xam ne nee nañ 18 milliards dafa bari 18 milliards dindi woon na abri provisoire yi nekk ci réew mi yëpp 18 milliards hôpitaux yi nga xam ne dañu amoon ay problème ci wàllum lakk geex ñoom fajoon na seen problème waaye 18 milliards ñu def ko ci corniche ñu bëri nee nañu dafa bari. waaye nag ku romb ci corniche bi xam ne dañ ko defaree jaadu na. rafet na aussi. macha allah rafet na aspect positif. waaw waaw parce que tamit ñu saxal ay garab. ci buntu kër yi di saxal ay garab un peu partout Dakar Ndiaye on a remarqué que lépp béton la. amatul garab donc de ce fait tàngaay bi bu ñëwee daf ñu gën a sonal entre autres bàyyi leen xel ci loolu boo leen di tabax bàyyi leen fenn côté boo xamante ni dina am tuuti verdure aussi day rafet am solo benn fenn donc lañ fi am mooy suñu forêt classée bu mbaaw gi lañ fa am comme poumon vert Dakar loolu la am comme poumon vert te ñu ngay kaas sax nee nañu gis nañu ñu nga xam ne ni ñu ngi fay waaj a dugg ñoom it di def naka sa dul noonu c'est vrai agresseur yaa nga fa mais waa mbaaw seen collectif bi ñu ngi koy kaas ndax nee nañu am nañu ko teg bët te boo xefee di nga xëy benn jour rek ñu lotissé ko la Ahmed Diagne Diir waxoon sa yéen nee na indanoo lotissé ba in lotissé dex gi sama mbokkum lépp naan indanoo lotissé ba in lotissé dex gi nee nañoo dagg dex gi sa lotissé ko CDC fu mu nekk nii El Hadj Yacine mën nañ jeexale CDC ñoom fu mu nekk caisse de dépôt et consignation ñoom wax fa dëgg neex yàlla ñu ngi seen liggéey ci logements sociaux yi 264 villa jot nañu ko rek réceptionné foofee sa Bambilor yéenekaay bi sa la dikkan kon nag Yacine je pense que loolu la de à part Odia ma nga xam ne def na liggéey bu am solo ci ña nga xam ne ñoo jël ndam li ndax boo jëlee kii di Ousmane Sonko wax fa dëgg nee na wàllum tok-tok gi tëggum bool gi moom moo jël ndam li wàllum TikTok nag mooy sénégalais bi nga xam ne liggéey na lu bari te du wax neen tey mooy roi TikTok wàllum tactique nag ci football bu xarañ bi nee nañ Sadio Mané waaye wàllum tic-tac koo xam ne nii montre bi déclenché na comme bombe bi ni muy def tic-tac tic-tac boo gis ci pande explosé noonu nañ loolu moom président Macky Sall moo jël ndam li. très bien aywa merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye nañu jàll si titre yi ànd seeg Mamadou. Aliou Ngoye de. xibaar yi incha allah day ala daw. Let's take it first. ayca xibaaru juróom-ñetti waxtu yi bokk na li ci gën a fës ki nga xam ne moom mooy Alioune Tine mu jàkkaarloo ak état bu Sénégal buñ ko waxee nag xel yi dem ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum loi du parrainage la mu xam ne daal moo di ne d'accordul benn yoon ci dogal bi nga xam ne Cour suprême daal dina koy jël nee na daal dina dem fële ca CEDEAO ba mu leen kalaame woon ngir ñu daan ay daan yu métti état bu Sénégal. lu jëm ci wàllum ay daan ki nga xamante ne kii moom mooy directeur des droits humains bu ministère de la justice nee na daal dinañ képp état bi dina taxaw ngir jàkkaarloo képp koo xamante ne kii daal mi ngi bëgg a salfaañe ak yelleefu doomu aadama. bokk na tamit ci xibaaru juróom-ñetti waxtu yi li ñuy waxtaane mu di jëwriñ bi nga xam ne moo gàlloo lépp lu jëm ci wàllum càmm gi moom Ali Sala Diop daal mi ngi dalal xel yi nee na ñëpp kontaan ndaxte lu jëm ci wàllum xar daal dina yomb ci tabaski bii ñu jëm. lii xibaaru tàggat yaram ak revue de presse moom mooy tëj li nga xamante ne nii moom mooy xibaar yi Mame Mbaye Ndiaye moo koy faram-fàcce maag Birahim Touré nar ko waxtaane léegi nii lay doon Yacine. Bien, à toutes et à tous. Voici Trafic News. Abba Diatta. Allô Yacine. Abba foo nekk. Voilà, merci beaucoup Yacine. L'actu du trafic urbain.